ak mu bees yëpp baaxul rafetul te Jamra dañ ko war a soutenir xamal ko ko te Jamra fu ñu ko fekk dañ ko mënul jox xaalis soutenir ko jàppale ko bàyyil jàmbur. waaw parce que ci dëgg la ne te li mu ne moom la Serigne Touba gërëm moom la Baye Niass gërëm moom la El Hadj Malick gërëm moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gërëm moom la jàngu bi gërëm. mais est-ce que du dañ koy xaar. Naby Vision. d'accord. li ñu doon wax fii. vidéo bi ñu def fii rek info mën a expliquer xam mooy Mame Matar Gueye. moo xam nga dañu toll ci jamono boo xam ne wax naa la képp kuy doxal naafiq ci diine l'islam bi yàlla dina la weer. te ñun lu ñu am ci fexe pour weer naafiq bi dinañ ko def te duñ ci ragal. donte ñu ngi koy teg ci li ko yàlla digle. yaa mooy dégg naafiq dañ koy weer imam. Mame Matar Gueye ba mu ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam Mame Matar Gueye caaya la xam nga caaya ku ñëw sol ko def moom mbay pex ñoo yem ay caaya lañ xam nga caaya ku ñëw gouvernement bu ñëw sol lañ dem. merci Jamra liggéey lu ñu diine bi dama ko wax te yàgg naa ko wax man dama nekk ci association Ligue des imams damay fréquenté imam yi man dama ànd ak ay ànd sàmm jikko yi association collectif no wàllum social bi man ak Adama Mbuub ñoo ko créé dama bëgg nga comprendre loolu man maa ko samp quoi loolu ba mu après bàyyi ko payi non à la franc-maçonnerie après ci la ko payi di changé def ko non à la franc-maçonnerie ñoom Adama Mbuub Babacar Mbuub man imam yi lay àndal man ñii sàmm valeur yi lay àndal donc Jamra dafa bokkoon foofu ma xam di gis seen comportement mu leen ni war chaque fois lu ñu nas pour xeex franc-maçon yi mu jaar ci suuf lu ñu def mu jël waxtu yóbbu ko ba pare bëgg nekk xaritu Macky Sall ba noppi di xeex franc-maçon tam fam Macky Sall nekk ponkalu maamu franc-maçon boo xam ni Jeune Afrique moo ko cité ci franc-maçonnerie ne Macky Sall franc-maçon la waxuma ko de Jeune Afrique moo ko wax te ba léegi demoon ci salaam Abou Diallo nga ne sàmm jikko yi politique leen taxoon jóg yéen ñooñ toog lu leen yëkkati. Naby Vision. du lu waa ngóor jigéen a leen yëkkati de kon lu ci yoonu Barthélémy Dias ci génne nañ ko fii ak génne nañ ko assemblée génne nañ ko maire bi ak tëj nañ Abdou Nguer yow lu la tax a jóg kon yow ak ñooñ toog ñu nga yow fenkat nga yow Abou Diallo yow duulkat nga boo nekkee duulkat ak sa gémmañ gu tooy gu gémmañu tuxkat goo nga yor mënoo wax te yàlla weeru la booy wax ci wàllum homosexualité kay bu yem ci lool ci tuddee ay Abdou Nguer ak ay Barthélémy Dias yow it politique see nga yow Karim Xrum Xax googu ak Makhtar Gueye ak kanamam gu noor googu ay politique see ngeen da ngeen di fen di ngeen di wax gëmu leen ko da ngeen di duul ñi ngeen yow ñu dajaloog seen yu xonq ñun ñoo leen dégluwul ndax li ngeen di xeex yéen du dëgg ci yéen ay politique see ngeen ay opposant ngeen moo tax seen ab xeex ñun imaam yee la ñuy déglu waaye yéen dégluwuñu leen ñoom bokkuñu ci benn parti tooguñu ci télé défendre benn politicien ñoom diine leen yëkkati yàlla ak yonent bi yéen ak ay fenkat ngeen. Mame Matar Gueye buñ ko doon woo di ko ceebal ba tey du wax Karim Xrum Xax moom xamul fu muy taxaw fenkat bu yàqu la dafa asaru moom dafa laal ku mboorul laal moo tax fu ne lay làmb ngeen wàllum ngóor jigéen gi ngeen bëgg a jël def ko politique du ngeen ko fi politique ndax sénégalais yi ngeen di woo duñ leen wuy si ndax yéen kenn gëmu leen ay duulkat ngeen. Naby Vision. ñun ñoo xam ne dëgg la ñuy xeexal la ñuy topp ñoo xam ne ànduñoo ki politicien la ñuy topp ñoo xam ne diine rek moo leen yëkkati la ñuy topp waaye duñ topp ay duulkat yéen dara ñorul leen ay fenkat ngeen di ngeen di wax gëmu leen ci gàtt yéen gëmu leen yàlla wàllum ngóor jigéen gëmu leen ko ndax yéen ñooñu toog tey di ànd di tàggante di raayalante ginnaaw bi ko imaam yi xeex fii jamono Macky Sall di ngeen di ay politiciens lañ àndu leen mosu leen xeex ngóor jigéen yow moom Makhtar Gueye ak Abou Diallo moom ak seen borom kab bu ruus boobu Karim Xrum Xax xam nga moom wàlli bañ la moom day tëb rek singale nit moom daana ko xeex moom mën nañ nangu ne moom daana ko xeex xam nga duulkat la moom du wax dëgg fenkat la fu mu tollu du wax dëgg fu mu toog day fen Abdou Karim Gueye mosul wax dëgg duulkat la doomu xaraam la amul ngëm-ngëm gëmut dara saytaane lay jaamu jàngut alxuraan xamut yàlla xamut yónnent ñi nga ko jàngut xamoo yàlla xamoo yónnent mënoo xeexal yàlla mënoo xeexal diine ci làmmañ bi la yem waaye sàcc la trian la workat la dealer la naafeq la duulkat la Abdou Karim Gueye
daa bëgg dund ci poosu askan wi te du liggéey amul métier dafa bëgg di chaque jour mi ngi jëngu ci lenn nit ñi di jël di ko jox di ko financer mu yor ci jabaram ak doomam nungul liggéey amul métier. Abou Diallo nag moom ku ne xam na fu mu féete moom problème Ousmane Sonko la am duulkat la gëmul kenn politicien yi lay malal seeni tuun di leen neexal buy wax dina wax ba làmb tuunam ni di du sama bopp. Abou Diallo barki dem nee na Abdou Nguer kenn seetiw ko waa Ousmane Sonko moom daa conseillé ci li muy def parce que ku àndut ak moom àndut ak yow kon Abdou Nguer ay politiciens ñoo ko doon yónni. Naby Vision. kon ay directeur ñoo ko doon yónni muy toog ci plateau yi saaga Ousmane Sonko Abdou Nguer moom dafa ñàkk liggéeyu ndey dafa déggaloon ndeyam moo tax politiciens duulkat yu sàcc xaram yi sacrifice lañ ko def ndax ñoom lañ bëggoon wax ñemewuñu ko ndax ñoom moom ñemewuñu Ousmane Sonko politiciens kalaas bàtt geeg bugaan geeg waa APR ñemewuñu Ousmane Sonko Abdou Nguer moo ne leen moom dafa ñeme sëriñ dafa am sëriñ kenn du ko jàpp moom lañ doon yónni di ko woo di ko message li muy wax di ko jox xaalis di ko jëlal néeg mu nekk fa ñu koy teg ci plateau yi muy duul rek yaam tere ko mu bañ yaam ne ko baal Ousmane Sonko defu la dara waxu la dara bokkoo ak Adji Sarr dara baal jàmbur bi li nga koy wax man ku ma ko waxoon ma tëjlu la mu ne ko lu dof bi wax ndax déggaloon ndeyam moo tax yaa nga ñu ngi lañ ñus ca kaso ba chaque jour benn dossier ñëw di nga fa téegal sa xool ndax dangaa réew li nga ñii la doon puus ngay wax gëmuñu dara ñoom buñ la jëfandikoo pare nañ ci musuwaar asate lañ la def buñ la yónnee bañ jàpp la fàtte nañ foo juddoo faalewuñu la baaxuñu waa APR yeeg ñoom buggaan ngay danañ yéeg bàtti leen jaar bëgguñu la seeni doom dong lañ bëgg buñ la doon tëj foofu ba nga dee duñ la xool dañ la doon utiliser yow nag amoon ñaanu waajur moo la sànk waaye seen daje boobu ngeen daje di wax waxu ngóor jigéen bu dee ngóor jigéen am na Sénégal yéen ñooñ toog yéen ay ngóor jigéen yi yéen groupe boobu yéen ay ngóor jigéen ngeen ay borom ñaari tur ngeen ay jootukat ngeen moo tax ngeen fu ngeen toll yéen a ngi waxtaane ngóor jigéen bu ngeen génnee nag ñu génn gis ngeen imaam yee ak ustaas yee di xeex ngóor jigéen ñoom dañoo jàng xam yàlla xam yónnent ragal ko yéen nag xamu leen yàlla xamu leen yónnent bi ragalu leen yàlla ay duulkat ngeen moo tax fu ngeen toll seen làmmañ yi di tudd ngóor jigéen ndax yéen ay ngóor jigéen nga ngeen yéen ñooñu toog ñoom Makhtar Gueye Abou Diallo ak Abdou Karim Gueye ñooñu ay duulkat lañ moo tax ñu xam fuñ toll seen gémmañ di wax waxu ngóor jigéen yéen a xam ngóor jigéen moo tax fu ngeen toll moom ngeen di waxtaane. Naby Vision. yéen moom da ngeen a bariwul ndax yéen kenn dégluwul leen ñun ñi ñuy déglu mooy ñi nga xam ne fal nañ leen pour ñu def ñu criminaliser ko ñooñu lañ teg jël suñuy nopp teg ko ci ñoom di xaar ñoom ñu criminaliser ngóor jigéen waaye yéen du seen dajaloo bi di duul mooy tax ñu criminaliser ko ndax yéen bariwul leen te kenn déglewul leen ndax yéen du ngeen dara tekkiwu leen dara ay duul kan ngeen